بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamaaleykum ñu jël ci seen émission Nooru Zaman ñu ñëw tey sunu émission ci li xew ci jamono muy loo xam ni xeet wi ñu ngi koy jànkoonteel mu doon lu metti loo xam ni dañuy jóg pour dénoncer ko muy wareef ci ñun woo xamee ni daf nu war ngir ñu def ko muy mbir moo xam ni xew na ci jamono jii te mu bokk ci yi nga xam ne dana tax yàlla indi bekkoor ci xeet wi koy def te ku ne xam na ni bekkoor day mooy indi xiif mooy waral xiif nit ki bëgg a lekk du am lu mu lekk bëgg a naan du am lu mu naan bëgg a sol du am lu mu sol yàlla nañ ci yàlla musal te lii bokk na ci li koy indi nag yonente alayhi salaatu wasalaam dafa lim juróom-ñaar yoo xam ne day indi bekkoor te bekkoor li koy indi mooy yàlla téye xéewalam mooy ndox mi muy wàccee ci asamaan mu téye ko ñu soxla taw du nu taw gàncax du am jur gi xiif di dee nit ñi bay du nu am ba mu waral ñu xiif yi nga xam ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko lim ne loolu dana indi bekkoor bii ñuy waxtaane ci la bokk mooy li xew ci jamono jii ñun ñëpp ñu di ko dund muy lu metti lool ku nekk xam na ni dañu wàññi suukar si dana ko wàññi ceeb bi waaye ñu gis ni itam dafa am lu ne ci biir muy wàññi gi ñuy wàññi poids bi nga xam ni mooy poids kilo suukar bi ak saaku ceeb yi di ci sàcc ñi koy jaay walla ñi nga xamante ni ñoo koy peser loolu nag mu bokk ci xeetu riba la te riba yàlla daf ko xaraamal ni mu dagane la njaay noonu la xaraamale riba wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba loolu riba la riba dafa bari ay façon bi nga xam ne dañu koy ful mooy ki nga xam ne day yokk kooc li muy jaay rax ko ak leneen ngir yokk loolu xeetu riba la wala bokk poids bi nga xam ni moom nga war a peser nga wàññi ko mu féete ci yow lañu wàññi féete ci kiy jënd loolu xeetu riba la te ñu gis ne jamono ji suukar si jaaykatu suukar yi ñu ci ëpp bokk ci li ma xam ndax mënuma wax ni ñëpp a ngi koy def waaye ci li ma xam ci ndakaaru lu ëpp mooy nangootu nu jaay kilo suukar te kilo la nu wàññi kilo nag niñ ko baaxoo di jaaye fii mooy benn nga jënd liibar wala nga jënd genn wàll liibar wala nga jënd kilo li ëpp ci ñiy jënd daanaka dañuy jënd genn wàll liibar mooy kilo bi boo ko xaajee ñeenti yoon benn xaaj bi mooy genn wàll liibar boutique yépp léegi ñu ëpp ci boutique yi ci seenu njublang
ci ñi koy def ci seenu njublang mooy nangootunu léegi jaay kilo. soo soxlaa genn waa liibar mbuus lañ lay jox, nga soxla liibar ñu jox la ñaari mbuus yu ñu ne genn waa liibar la te matul genn waa liibar. tur waa fa nekk waaye matu ko parce que duñ ko peser, dañu koy natt ci ay kaas wala ci pot su ndaw ba boo xoolee ci sa bët dana la ko nuru waaye du ko mat. soo soxlaa liibar ñu jox la ñaar, nga soxla kilo ñu jox la ñeent. loolu ak càcc la te riba la. mu doon loo xam ni nag kiy jënd am na ci part de responsabilité, am na lu ko ci war ci taxawaay. ki nga xam ne moo koy def itam am na ci taxawaay, kooku moom njublang la, sàcc la, truand la, mi ngi lekk riba. beneen bi mooy état, moom it am na ci taxawaay, am na ci responsabilité bu rëy, ndax moom rekk moo mën a taxaw ba loolu deñ, parce que moom la yàlla jox doole. taxawaay bi nga xamee ne nag moom la ci citoyen bi am te mooy client bi jënd, mooy dénoncer loolu, ki koy def ñu dénoncer ko, signaler ko ba mu egg fi mu war a egg, ba ñi ko war a faj ko taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, parce que lu nu war a saafara la. te noonu mu amee ci suukar si, noonu la amee ci ceeb yi. wax nanu ni yenn saaku ceeb yi dafay manqué léegi-léeg ay kilo. da ngay dem itam ci yeneen secteurs yi, loolu day am. ki nga xam ne day natt pot bi muy natte mu nooxal taatu pot bi ba nga xam ni su nattee pot bi day manqué, nga jàpp ne yow mi jënd pot nga jënd bu fees fekk jënduloo pot bu fees. wala bool bi ñuy def mango bi ñu jiital ci ay kayit, wala bi ñuy def orange bi xeetu fruit bi nga xam ni moom ngay jaay, nga xam ne da ngay toll fële seen ko mu jol-joli ca kaw, nga jàpp ne bool bu fees la fekk dañoo jiital ay kayit ci biir. yooyu yëpp xeetu riba la. ki koy def nag mi ngi def lu xaraam, parce que yàlla rëbb na ñiy def loolu. yàlla rëbb na ñiy def loolu. léegi suukar si nangootunu jaay kilo, mbuus yu ndaw yi la ñuy jaay, fayeeku la njëgu kilo. loolu nag mu doon lu metti ci askan wi, ñu ngi koy joytu nag. li nga xam ne mooy wareefu client biy jënd mooy mu dénoncer ko, ki koy def, boutique bi ci koñ bi, ci quartier bi, fu mu mën a dem pour jooytoo loolu, signaler kooku ngir yoon def liggéeyam. bu laajee ñu tëj boutique ba sax nanu ko tëj, contrôler prix ya ak poids yak yépp ba mu fay amende, ba ñëpp yëg ni lii kat ku ko def danañ la sanctionner. loolooy tax ñu bàyyi ko. Sénégal nag li ko yàq mooy garaawul dañuy fekk lu garaaw, lu dangereux, ñu ne garaawul. te jullit dafa am lu mu moom ak lu mu moomul. loolu jullit moomu ko. borom bi subhanahu wa taala di rëbb nag ñi nga xam ni ñooy sàcc poids, benn ci natt wala ci balance, ci peser. borom bi subhanahu wa taala nee na ñi koy def mbugal ñeel na leen muy xurwa ca safara. waylun lil mutaffifin allazina iza ktaaluu ala annaasi yastawfuun wa iza kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabcuuthun li yawmin azim. sadaqallaahu al-azim. borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ni
ñi ngi peser di mankele poids bi jëme ko ci kiy jënd ngir seen bénéfice mën a yokk, wala bu ñuy natt ñu fexe ba mu manki ca lañuy natte, mu manqué ci kiy jënd ngir mën a yokk seen bénéfice. nee na ñoom ñëpp mbugal ñeel na leen, toskare ñeel na leen. te ñooñu kat i borom bi ne xanaa njortu ñi ne ëllëg man yàlla dinaa leen dekkal ku ne ma fay la, te xàq boo amal nit dinga ko fay. te bokk na ci liy tilimal ak di yàq alal mooy nga dugal ci sa alal ji lu daganul te mooy riba. jamono bi nga koy def nag sa bénéfice bari waaye du barkel. yàlla ne dinaa leen dekkal ci bés bu màgg bu rëy ba, jëflanteeg ñoom xaq ya nga xam ni moom lañu amlante woon ak jaam yi, kenn ku ci nekk loo amel sa moroom dinga ko fay. kon jaaykat yi na ngeen def attention bu baax, dellu gannaaw ci li ngeen di def. lii may wax nag du samay wax, waxi yàlla la. kiy wax day jottali rekk, muy ki ngay dégg muy wax ak yow, waxi yàlla borom bi subhanahu wa taala lay wax ak waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon nag yow mi koy def dellul gannaaw te xam ni li ngay lekk xaraam na, riba la, te day tilimal sa alal, day tax du barkel. te lépp loo am bu ca yàlla roccee barke, loola coono rek la lay jural te doo ca jëriñu. lépp lu yàlla rocci barke mu jural la coono te loola doo ca jëriñu. kon nag jaratu ko. te nit lépp lu muy yëngatu lu ne da caa bëgg a jëriñu. jullit lépp lu muy def na ko sellal. sellal gi mooy bul jël benn xaq di ci dugal. bu dee jëflante la na sell, bu dee jaamu yàlla la na sell, bu dee njaay mi la na sell, bu dee lépp looy def nanga ko sellal, ndax borom bi nee na loolu laa leen digal, te loolu mooy li leen di jëriñ, te loolu mooy li ma leen sant, te mooy diine ju sell ji. wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diin xunafa. jullit lu muy def na ko sellal, na ca jiital yàlla, jiital ca ragal yàlla, te xam ni tooñ képp ku koy def boo ko defee tey mu neex, suba dana naqari. boo defee tey tooñ mu neex, suba dana naqari, parce que la cay fekk du doon lu neex. nga fexe nag ba ëllëg luy dal ci sa kaw muy lu la neex, danga koy waajal ci sa jëflante, sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa moroom. lii rekk a fi ne, sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa moroom. li dox sa digganteeg sa boroom soo ko tuubee mu baal la, waaye li dox sa digganteeg sa moroom moom rekk moo la ko mën a baal. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak saxaaba yi mu laaj leen, manil muflis, kan moo perte? ñu ne ko ku amul alal, ku amul ay bien, ku ñàkk lii, ku ñàkk la. yonent bi ne leen loolu du perte de. mu ne leen perte mooy ki ñëw ëllëg yowmal qiyaama indi ay julli, indi ay koor, indi ay jëf yu baax, yépp sell, yépp rafet,
mu am yaakaar ci payug yàlla te mooy mu jéggal ko dugal ko aljanna, waaye tuur na deretu kii, jël na alalu kii, amel na xaq fii, ku ne nga tooñ ko, ku ne nga jël alalam, ku ne nga tuur deretam, yooyu yépp daje ci yow nga war a fay kenn ku nekk lan ko amel ci xaq, ndax foofa kat dara amu fa lu dul jëf ju baax. ngay fay ci sa jëf yu baax, di fay ay xaq ci sa jëf yu baax ba sa li nga amoon lépp jeex, amatoo loo faye, ñuy jël seeni bàkkaar di la ko jóor ba mujj yow nga perte dem safara. yàlla nu ci yàlla musal. mu mel ni waxtu wi dab nañu fi rek la ñuy taxawari incha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. seen mbokk seen xarit seen sopp Imam Bathie Samb, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad. alhamdulillahi rabbil wahibin si almarina. الحمد لله